xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës ginnaaw jàpp kii nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté waaye itam ak journaliste bii nga xam ne moom moo di Adama Gueye ñii di waa APR def nañu li nga xam ne moom moo di ab communiqué di ñaawlu jàpp gi nga xam ne def nañu ko seen naataango boobee di Moustapha Diakhaté waaye itam ak journaliste bii nga xam ne moom moo di Adama Gueye toftal ci itam ne lii nga xam ne jamono jii ñu ngi koy gis ci réew mi di réewum Sénégal du lenn lu dul li nga xam ne moom moo di ak dictature ndaxte jàpp gi nga xam ne moom la ñu jàpp Moustapha Diakhaté nekkul loo xam ne yoon la ba tax ñoom waa Benno Bokk Yaakaar wala sax ñu ne APR def communiqué di ñaawlu li nga xam ne mooy jàpp yi nga xam ne moom mooy xew ci réew mi di réewum Sénégal bi ci mujj di seen naataango boobee ñoom nag la ñu jàpp moo di ne li nga xam ne mi ngi fi xew du leen lu dul li nga xam ne moom moo di dictateur boo xam ne jamono ji ñi fi nekk ñi nga koy daal di def di jàpp ci nit ñi loo xam ne nekkul yoon kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon régime ba nga xam ne ñoo fi jógee di Macky Sall ak ay nitam ñoom ñoo taxaw di wax na nag lii nga xam ne ñi ngi koy gis ci réew mi di réewum Sénégal jamono ji tembe du leen lu dul li nga xam ne moom moo di dictature loole nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi xam nañu lii nga xam ne moom la gouvernement bi def dictature la wa ilaa dañuy doxal li nga xam ne moom moo di yoon wala justice loole nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi xam nañ ko waaye ñi nga xam ne ñoo fi jógee la ñu jàpp waaye itam gis ko jamono ji mu di arrestation yi nga xam ne mi ngi xew ci réew mi di réewum Sénégal jàppewuñ ko lenn lu dul li nga xam ne nag moom moo di dictature njiital ki nga xam ne nag moom moo di APR Macky Sall ñoom nag ñoo daal di def li nga xam ne moom moo di ab communiqué daal di koy fésal.